Orai bai mote, orai mai na malewo iyo. Orai mote iyo. O na lewo, mama. Orai bai mote, orai mai na malewo iyo. Orai mote iyo. O na lewo, mama na malewo iyo. Orai mote iyo. Orai bai mote, orai bai na malewo iyo. Orai mote. Mano blanca, no massa e a tinho filé. Ah, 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 orai bai mote, orai bai na malevo, iyo. Orai mote, iyo. Oi na levo, mamma na malevo, iyo. Orai mote, iyo. Orai bai mote, orai bai na malevo, iyo. Orai mote, iyo. Mano blanca, no massa e a tinho filé. Orai bai mote, orai bai na malevo, iyo. Orai mote, orai mote, iyo. Oi na levo, mama na malevo, iyo. Orai mote, orai mote, iyo. Orai bai mote, orai bai na malevo, iyo. Orai mote, orai mote, iyo. Mano blanca, no massa e a tinho filé. Ah, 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 si c'est. Donne-moi quelques mots. Quelques mots, wow. Arrivé Sane Fall Diop ci bir terrain bi ban mentalité ngi ndal tay ci bir terrain bi wa comme mentalité ñu ndal rek ñuy sax mas mo ñu indi wat tay gën ko yok gën am yaaka tay amna lu gaay wax ñep ñu koy xaar neena ñaari pivot ngay tégal wa golf lool indi ñu plus bure nak ci ahlu handball bi da ngay consommer lool wala lay bataay psychologie won rek xam nga Sane Louis beureutu inshallah légui ñu gis lepp Messi gagné wu mas ligue moy gagné mas niki li ngay liggé mo gagne féko lool bu kenn entraîné tok bo mas jot nga ñëw di sama musique ni nga gagne ban mo ngay waxat wa golf avant coup d'envoi di remercier rek di wax ni nañ ko jé ci jamm rek ndam yag gëjëwalé ñu bi gëjë way mais dafa mel da nga reculer ci li nga doon wax dé non gëj dama kay gagne inshallah dang kay gagne inshallah lo kay défat deux pigne amna système de jeu amna système de jeu dama gis système de jeu amul système de jeu merci un autre but man d'enfant Danfa Sane Fall Diop OK Danfa ñen ñew ci jouru stade bi gis nañu sante ñi ci ñim ñi dernière minute bi c'est match bi def digënté à golfo est bi naka ngeen excé ci bir stade bi c'est mentalité waaw di sante yalla bu baaxa baax yex nañ ci jamm ak salam té final bi wax dëgg yalla préparer nañ ko ñiñ ko wara préparer wax dëgg yalla préparer fi ñu wara préparer instant bi ni ñu paré nañ dans fa par ngeen mais sen communication bi taal defone ko sou Sane Fall Diop dafa defone polémique bu reuy moy dañ ba ñepp diko kaas dañi won golf amul système de jeu tak ko amul système de jeu to gagné en tant que yow nek ci biir équipe bi noy jappé wax jojo do mais lolu ay bataille psychologique la rek lolu bataille psychologique la bon bo ak niko gaay mën ta déggé tamit bon bataille psychologique la parce que c'est normal parce que tam bo xolé ci ben côté bi yaangi dégg benen côté bi ngi wax nan taala doomu dur xam yow yépp ay bataille psychologique la affaire yoy mais dal lu ci mën ta am dal man dans l'essentiel ñun préparer nañ boy préparation bu jaar yoon vraiment ñun paré nañ inshallah di xaar heure échauffement bi pour mëna échauffer wu pour mëna jouer suñu match bu correct lan ngay wax wa golf bon nañ yex ci jamm ak salam rek nañ yex ci jamm ak salam keur ñu yex ci jamm ak salam bon ñom tamit ñu yex ci jamm ak salam dal ak terrain bi kenn momako ñun ñepp ko bok bu ñu ñëwé fair play ñu waxtaan parce que ñun suñu biir xamanté nañ kon nak yenn détail mom jaru ko ci nañu ñëw ci jamm ñu jouer ci jamm ak salam bon yalla ñun may ñu ndam quoi ñun Sane Fall Diop merci beaucoup grand merci favori parce que ñoo jitu xalé yi ci centre formation lañ nek dañ ko dañu centre de formation lool motax golf moy favori mais golf moy favori ça veut pas dire que né xalé dañu wara japp né ñom ñoo leen mëna wala dara lolu motivation la rek bo xamanteni war nañu ko bokk xalé yi ñu gorgorlu japp nañ ñepp japp nañ ne golf moy favori ñom ñu ñew wané lañu mëna golf moy esprit mom la morale mo len lo nga dess ñu concentré wu xam luñu fi indi def li ñu bëgg xam nañ nit ñu ngi taxawal dégg nga mané ñong ci taxaw ba légui musu ñoo rekit paré ñen tay pour def final bu neex wa paré nañ pour def final bu neex 100% valier ñu jouer ko ci fair play wa lan ngay wax ni sétan supporter yi duma leen wax ñu dalal seen xel rek té xam ni ñi tax
ñom ñu bay seen lepp liñ sétane ak ñu ñëw bo fi ñu dinañ def liñ war té ñom dinañ contane inshallah ma mëna ñu xat seen final bu neex wa dinañ def final bu neex final bo xamné dina am yar ak téggit ñu jëw ko ci fair play wa ñu jëw ko ci jamm daal ñu def ci premier match bi rek match de poule niñ def ba gagner rek non lañ wara mëna def parce que ñom ñoo gëna fété xalé golf yaakar na ni warul metti non selon ñoo Sane Fall Diop tay boko doon coach en tant que jigène ban méthode nga leen utiliser pour ñu jouer ko méthode bima léni jox moy une 5 ñu avancer ci kaw ndiolé parce que ndiolé dafa am taille par rapport ak ñom té tireur la ñi avancer ci kaw rek def une 5 bu doon yaay coacher golf lo leni conseiller golf nak sétana guma len xawma aussi exactement lan ñuy jouer mais bu dé Sane Fall Diop dina mëna wax ci ñom merci ok merci beaucoup